Al-Amin Cetiwaawan Al-Amin Cetiwaawan Al-Amin ngi Tiwaawan Al-Amin Cetiwaawan gàmmu baal moom macha allah moom kontaan nañu Nabou moom zéro faute lépp defar nañu ko depuis ñu ñëw démb ba léegi amuñu dara lu ñu fi metti lu ñu bëgg rek mu ngi siy daw guddeeg bëccëg Nabou moom démb la woon tey soog a ñëw kon Nabou bu defee lii duñu betta Nabou moom ay baaxaayam sa fu ñu dëkkandoo la ba tey ba fii Nabou moom macha allah Adama nag moom mention spéciale la Adama nag moom ñu ngi koy gërëm di ko sant ñoo bokk groupement bokk groupe bokk GIE bokk lépp ñun ñooy union des femmes actives de Dakar Plateau ñun ñoo yor calebasse bu mag bi nekk biir Dakar Plateau ñun ñoo seet si ñoo fekk si ko pour jàppale ko ànd ak moom bés bi ànd ak moom bés sëñ Babacar ànd ak moom bés Alaaji Malick wax kontaan nañu ñu démarré ba léegi chaque année daal moom ñu ngi koy feete fii chaque année moom macha allah ñu ngi koy feete fii waaw ñu ngi ñaan nag ren nag moom nu mu mel déwén yal na ko rawaat si barke Rasulullah Nabou lu mu bëgg si àdduna yal na ko yàlla defaral waa GIE bi moom damaa kontaan si ñoom ndax mënuma leen a fay yàllaa man sa fay yàllaa yor seen fay nag ku la jiite dénk la ay mbiram dénk la yëpp am si yow confiance nee la yow kon ñoom ñoo ma gën kon dama leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla may fañu gudd ak wérle lii ñu bokk ni di si ànd di si liggéey di si gëstu yal nañu si yàlla jàppale lépp luñ si séentu rek yal nañu ko yàlla may si barke Rasulullah man nag kontaan naa si ñoom képp koo xamante ne yaa ngi indi sa tolof fii maa ngi lay ñaanal yàlla yal na la ko yàlla fajal yal na la yàlla suturaal lépp luy seen tolof si fii yal na leen yàlla jàppale kontaan naa si yéen waa union des femmes actives de Dakar Plateau macha allah Nabou macha allah Adama zéro faute kontaan nañu non ñun suñu activité nag ñun lépp la ñun suñu activité suñu activité ñu ngi si formation suñu activité ñu ngi si calebasse bi ñu ngi lépp la suñu biir ñu ngi si financement beeg lépp du liggéey nag waaw chaque àllarba dinañ dajaloo si ñun jigéen ñi lu waay am rek dinañ ko dugal dénkaane ko. non ñun kenn jàppale wu ñun ñooy jàppale suñu bopp ñun ñooy jàppale suñu bopp waaw ñun ñooy dajale suñu dërëm ba mu sakkan rek ñu joxe ko suñu biir ku nekk liggéey gis ci sa bopp te depuis ñu commencé ko nag macha allah moom presque léegi am na 4 ans ñu ngi ko démarré depuis ñu démarré ko moom ba léegi moom amuñu si benn naqar ñëpp gis nañ ci seen bopp at bu ne mu gën a yokku te léegi ñun namuñu xaalis politicien ñun namuñu ku ñu lebal ñun boo ñu woowee ñu ñëw boo ñu woowul ñu ngi suñu kees xaalis boo ñu fëggee ñu jox ku ne ñu liggéey kon nag ñun namuñu xaalis su ñëpp ñun dañuy ñaan yàlla rek ñu liggéeyu nit ngir politicien dañuy ñaan yàlla ni ñu démarré nii yal nañu ko yàlla yeggalee rek lu ñu commencé si bisimilah yal nañu ko yàlla yeggalee si alhamdulilah rabil alamin te duñu xuloo nag duñu xeex duñu teesante xamal na groupe bu la jox ñuy dénkaane ay millions di ko jenc di ko séddale kon ñooñu ñoom macha allah zéro faute lañu te kenn mësuñu toog na ba kenn ne manqué la naa am naa amel na lii amul xamuñu loolu ñun jom rek lañu xam non ñun suñu autorités yi ñu ngi waxtaan ak ñoom wante xam nga jamono bii boo duggul politique duñ la boole te ñun nag dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo def suñu calebasse à politique ñun ku ñu jàppale ñu jàppale la ku ñu jàppalewul duñu wax ak parce que ñun ay mère de famille lañu ñoo yor suñu kayit ñoo yor suñu kër ñoo takk tubay ñoo def lépp kon nag ëllëg dañoo bëgg ëllëg ñu seen njaboot yi mën a jëriñoo ñu tam suñuy njaboot mën ko jëriñoo ñun loolu la ñu bëgg ku ñëw nag fekk suñu dinañ la wax suñu ful ak fayda bu la intéressé nga toog bu la intéressé wul nga dem sa yoon parce que ñun ñëwuñu ñun namuñu politicien bu ñëw jox ndax politicien tey bu ñëwee tey jii jox la fukki dërëm bu subaa dana la jox dina def loolu ëpp fukki dërëm léegi nag loolu nag léegi ñun la ñu bàyyi ñun mère de famille ñun dañoo nekk ñoo xam ñun kenn doot ñu utiliser ndax ñun ñi suñu bopp rek ñun mënal nañu suñu bopp ku ñëw ñu fekk si la ku ñëwul yaa xam ñun ñu ngi basé woo Dakar Plateau ñun Dakar Plateau la ñu boot benn groupement bu rëy la dem na Dakar Plateau bi yëpp dem na Rëbës dem na Ñaacokeer dem na Kayfundu dem na fépp daal ba Medina fépp daal boot na ko ki may bëgg way Al-Amin Cetiwaawan bismillahi may bëgg way sang bi jaar di way yaa jaram way soo xamul ki